wirdo al asba wala aji neex لا تصير بس ابدا بل يقن مك ان المناهل نكرو ربنا ان المناهل نك جاجيا سيدي يا مدي ان المناهل تهمي بالمزايا شيخ كاي موم فلا رك نخلا نال ني رك سيدي تسوار كوي يا كاني دا نان موم مو ناك يا كو خون تسوار كون فقل لي من فيه يا شيخ مجتهدا قد عز ادراك ما يحويه معناه بحر فليس الحقل يدركهما وانا اقدم الحجاب لو كان يهواه اكرم به كرما يا اكرم الكرماء يا علم العلماء من جيب معناه هذا عبيدك عند الباب يقرأه وليس يعلم الا انت من هاه من بابا كاسي عبيدك صف نجام لا يا شيخ ان الباب يقرأ نانت بنت بي دفق وليس يعلم لما جوك ci fag yi yow rek yaa ko xam tiji ma xam li ma bëgg jox ma li ma bëgg mo tax ala fil maya sirati man jaana qadam tundi إن المعلى لا لا تقراو إن المعلى لا لا بودي من تبانتو مايسري بوين خمول مايسر موي بانتي ني تيغي دي وانتالي loterie diko def ay sam bant yeng cey sek am bu tuddu mualla am bu tuddu maysar am bu tuddu rafiq mualla nak mo gëna kawe ci kër yi boko xasse sani boko xale sani cër bu mu dal nga ëpp cër yi mo ëpp cër yi cheikh nak non la metti sëriñ ina mualla la mo gëna kawe min mayasir loolu moo waxoon Babacar gis man la boo xam ne cër la boo xam ne jaanaa di keneen xadrun dogal ba waaye du ku nekk dugg tariqa Cheikh déedéet ku Cheikh neex dugal la ku ma naqari génnal kamuna sintamano bisuluk ala uslubi ma qada kan qala wa Cheikh Ahmed Tidiane Serif mbindeef yëpp mooy seen xutbu dëggat sama papa nee na abda feeñ na wilayatuhu wilaya Cheikh Ahmed Tidiane Serif feeñal na ko rabbi sama borom te boobu Adama baynal maa'i wa tiin diggante bu nekkee ndox ak bani ñu di ko mooñ ci bindaguñ ko ci la Cheikh xame wilaya maam mi tam loolu xamee nu boo ndax maam mi loolu la xamee nu boo ak màggat lañ yor daal te wér déedéet man damay faju waaw yaa ngi faje wax ci Cheikh Aboubacar wax ko Cheikh toog du ma wàññi dara damay faj waay ba ma demee docteur 1944 sama biir di métti rek sama dënn bi néewi
sama bopp boole ma Fary Mbaye. sama bopp boole ma Mbaye Diop Fary Mbaye. nekk yóbbul ma ko ci docteur yi. mu laaj ma la looy def. ma ne ko damay jàngale. ba sama yëpp a ngi néew. mu ne dellu wax ndànk. ma ne Mbaye Diop. ma ne Mbaye Diop. bu ñu demee kat maa ngi wax di docteur bi wax. bi ñu demee maa ngi wax di docteur bi wax. waaye yow bul wax dara. biñ nee sama papa dem ngeen ba ñëw. biñ nee sama papa ne dem ngeen ba ñëw. ma ne ko dem nañ ba ñëw de. waaye am na lu docteur bi wax de. dafa laaj ma ne ko damay jàngale. ndax dafa maa laaj ma ne ko damay jàngale. mu ne bàyyi jàngale. mu ne ah bàyyi jàngale. ah waaye docteur bi moom doy na waar. waaw docteur bi moom doy na waar ji. moom waxu leen ne waxal naa nga. bàyyi jàngale. kon na ma boole ak sa maam. Tille rek. te li ñu waxoon Tille rek. moo Tille. woo Tille. biir bi lu koy métti. biir bi lu koy métti. sump lu koy faj sump. kon nag fa tabarakallahu. surtout cheikh bi nañu ñaanal. surtout cheikh bi nañu ñaanal. ñu yeeweeku. ndax li ma fi wax sa ëpp na. waaye du ma wàññi dara. xalifa ko wax maamam. alhamdulilah rabbil alamina. surtout cheikh koo gis. am saasu. nañu ñaanal ñun ñëpp. su ko defee nag. ñaan gi nag ñun ñëpp bokk. ñaan gi ñun ñëpp ñu bokk ko. mooy daal li mu bëgg avant tout mu ñaanal xalifa bi. yàlla dimbale nu rek sarax nu rek may nu sëñ Mouhamadou Mansour yàlla na gudd fa. yàlla na am wér ak jàmm ak mucc. waaye yàlla na ci boole ñun ñii ak mboolem waa lis pour nooyee l'islam la. ak mboolem taalibe Cheikh Ahmed Tidiane yëpp nag à qualité générale manière générale. nee na Serif bii Mouhamed Ibn Salim nee na bëgg na lool fa mbëgg yam egg na. nee na li nga xam ne moom la bëgge mënu koo leeral lépp ci lami ndax gis na soppe nii mu jëfee ku sopp ñaari maamam yi dong nga koy jëfe gis na waaw nee na gis nañu ay activité am yëngoom ak ay jëfam waaw sëñ bi nee Haaj Babacar dafa wax ne yaa bughiyati. waaw sëñ Babacar yadduhu qaala yaa bughiyati yaa munyati. yaa munyati yaa bughiyati. yaa bughiyati fa ana al-mutayyib. fa ana al-mutayyib in arafta kafaani yaa bughiyati. yaa bughiyati yow sama càkkute. yow sama càkkute yaa munyati. yaa munyati yow sama mébét. yow sama mébét fa ana al-mutayyib Cheikh maa la bëgg. Cheikh maa la bëgg in arafta boo xamee bëgg naa boo xamee ne bëgg naa bu ma fayee dara. bu ma fayee dara kafaani loolu rek doon bismillah nee na xam na ne say taamul ay say xarakaat say yëngu yëpp def nga ko ngir da ngaa bëgg ñaari maamam yi muy Seydi Hadj yonent Yàlla Muhammad ظهر لنا جميعا nee na dëgg daal feeñal nanu loolu ñun ñëpp xam nañ loolu أن الشيء naka sëriñ ba ليس في داخله إلا محبة رسول الله. nee na dara new ci sa biir mbubb nii ak sa xol ak sa lépp lu dul bëgg rasul ak bëgg Cheikh Ahmed لذلك نال ما ناله. nee na looloo tax lii du hasard kon li nga am mérite la looloo tax nga am li nga am. لذلك قال واحد من الشيخ وقلب ابن الشيخ كان عمرا ذاك لم يقدر. mu ne sëriñ bu fekkee ne dundal nañu la nga xam ne moom la doon dund rek jarul ñu daan la nii explication jëfal la mu daan def rek. لا أحد يقدر من القلب الذي أحب الشيخ التجاني رضي الله تعالى عنه حق محبته. لا أحد يقدر ماذا يجري من ذلك من تلك المحبة. nee na bu fekkee da ngaa sopp Cheikh la ngay amee ci biir kenn moom la ko expliquer la nga ca mën a amee ci sopp Cheikh Ahmed Tidiane. الناس يتشرفون في هذا الأمر. ah waaye nag nit ñi nag yamuñu ci qualité yooyu ku nekk la nga ca am
ci sa cofeel yonent yàlla Muhammad ak Cheikh Ahmad Tidiane daf ma daaneel. nee na daf ma daaneel bisu alxames. nee na bisu ci alxames laa jot sama xilaaf. ci la jot xilaafa 5h05. 5h05 ci laa jot la. خلافته في أبيه عمه شيخ الحاج عبد العزيز قد ناله يوم الخميس كيومنا هذا نفس اليوم. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif papa mag yaayam. بابا مجايا alxames lañu faat. قد مات في يوم واحد والد الشيخ ووالدته قد مات في طاعون في اليوم الخميس كان نفس اليوم هذا. ñoom rek bi واليوم هذا ñu tabaxal ma ko. قد بنوه له waxtaan bi. وهذا الحديث ak jëno kanamu tedd gi. وقبالة وجهك الكريم yawm alxamis. هذا يوم الخميس أدللناه يوم الخميس. على حظكم منهم نانا لولا نمو سكت نيوم من شيخ التجاني رضي الله نانا عنه. صب يا صب شيخ أحمد تجاني waaw kontaan naa trop. نانا سرين بخير قال شيخ إنه فرح جدا ndax نعم fii نعم هنا dañ ma ko may. قد وهبوه هذا القرية dañ ma may kër gi. قد وهبوا هذه القرية dañ fay julli timis rek. بسبب صلاته أداء صلاة المغرب هنا Demba Dieng dikk ni waa daayira bi dañ tabax say ma sol. رجل يقال دمبج هنا قد توفى في أعوام الماضي فقد قال للقرية كلها فلنشتري هذا الدار ونهب ووهبناه للشيخ tabaxal ma kër gi. وبنوه كله للشيخ mu ëpp sama kër gi teewal. فكان أوسع من داره في الجواب ñaari fan yooyu fi am. مكث هنا يومين Cheikh fekk ma fi. فوجده هنا الشيخ أنت الشيخ sama xel dana ci. لأنه قد كان قرة عينه بإتيانك هذا في يوم هذه العام. ndax Fallou Hassane arab da ko fam. الفيل الحسن يحبه العرب العرب يحب الفيل الحسن. noonu bañ jëlee Mouhamed Mak mi jëm Madinatu Munawwara. العدو لما انتقلوا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى مدينة المنورة Abi Ayyub al-Ansari këram la wàcc ci Madina. لما نزل إلى دار أبي أيوب في مدينة المنورة Mouhamed dafa maar ndox wax sama bëgg a sëgee. فاشتاق النبي صلى الله عليه وسلم لشرب الماء فأرسل أبا بكر الصديق رفيقه Abu Bakar Sadiq wax ko borom kër gi. فقال أبو بكر الصديق لرب الدار xale na jiix. أرسل إلينا غلاما فقال أبو بكر نجيح. رب الدار يا نجيح Mouhamed ree. فضحك رسول الله صلى الله عليه xoolal وسلم Abu Bakar Sadiq. ونظر إلى أبو بكر الصديق ko anjaxta. فقال له أنجحت يا أبا بكر mu ci lu tax a jóg. نحن نطلب النجاح yem ci xale bi tudd mucc. ووافقنا غلاما يسمى نجيحا هل أنجحت أنجح الجميع mooy tey ñu la fi nekk yëpp. وأنا مثل ذلك لما كنا حتى الآن yéen laa gën a fonk dëkk. اليوم كان أشد حبا للدار من يومك هذا الذي جئت لأجل شيء kon nag ñaanal ñëpp. فادعوا الله للجميع ñu am nawet. نائبا عنه ñu am nawet bu barkeel. فلينالوا الخليفة الطيبة ñëpp ñu am jàmm. ويعمهم السلام Sénégal am jàmm. والسنغال يعمهم كلهم السلام ñaanul nag yaay ñaan ko yéen sa maam. لأن هو لا يدعو أنت الذي يدعو وتأخذ بأذيال جدك sa maam poñe maamu si Mouhamed. فأخذ جدك بأذيال جده محمد صلى الله عليه mu وسلم poñe borom yàlla. فأخذ بأذيال الله تبارك وتعالى ففعل الجميع بسم الله مدوا أبي خلال السر bu dee nag yéene la bokk soxla بدانا من ياب لم دم صحر bu dee nag kaa dafa jóge. في جبل سعادة فدونا في يوم لا سخل بكر وايد تسرين بدي تبرد بدي تخلي تشري